nuyu naa leen te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay Tata Maymuna la woon wonni na ñi fi nekkoon nekkatuñu fi ñii fi nekk xam nga lan lañ woote jub jubal ak jubanti ku ànd ci lii nekk seen xarit ku àndul ci lii mën ngaa def ay conférence de presse di leen sànni ay xeer waaye ak loo leen mën a waxal bëgg nañ réew mi tege ci yoon du ngeen nekk ci benn réew di liggéey yor seeni entreprise te du ngeen jaar ci ay yoon déedéet mënul nekk yéen bu ataa bi defee lu dul yoon guddi ak bëccëg yéen a ngi tiire ci kawam pourquoi ngeen ne du ngeen tege ci yoon dama ne réew mi la fi nekkoon nekkatu fi la woon wonni na jub jubal ak jubanti point siyaar naa leen jàmm ci yéen اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء واغفر لنا الذنوب التي تحجب الدعاء